mbokk maa ngi lay dalal sa émission di taxaw seetlu bi ñuy amal ayu bés bu nekk wala 2 semaines yu nekk ci mbayum Sénégal ak relation woom ak mbay mi ci àddina bi impact yi nga xam ni dina am njeexital ci kawam fii ci Sénégal. tey nag ñun dañuy waxtaanee mboq maïs ci émission yi nga xam ne jàlloon nañu waxtaanee woon nañ sunu campagne bi nga xam ne moom lañuy dund wante tamit ak impact bi nga xam ni Covid beeg yooyu am na ko ci élevage bi. tey nag li nu xaw jaaxal mooy Sénégal sentiruñu gouvernement bi mu waxtaanee enjeu bi nga xam ne am na ci mbayum mboq mi ci sécurité alimentaire fii ci Sénégal ndax mënoon nañ jël loolu xew ci at mi ngir gën a soññ baykat yi ci mbayum mboq mi. ñu def maanaam benn programme spécial maïs comme ni ko fi Ablaye Wade defee woon ci ay jamonoom wante daal ba léegi sentiruñu état bi def na effort bu demee noonu ci communication wala ci wutum semence baykat yi pour ñu bay ko. éleveurs yi ci 2022 bi moom sentir nañ bu baax jafe-jafe yi nga xam ni industriel yi leen di defal aliment de bétail bi raakal yi ak aliment ganaar yi am nañ ko ngir am maïs. wante industrie yooyu tamit sandiru ñu wax lu jëm ci mbayum Sénégal ngir ñu bay fi bokk bu baax. xam nga ni àddina bi réew yu bari yi nga xam ne ñun dañ fay dem di fi wuti mboq seen mbay toll na foo xam ni benn yoon wala ñaari yoon rek la ñuy mën a bay mboq ci at mi. li ko waral mooy sedd bi parfois mooy demee noonu wala taw bi moo dul am lu doy. maanaam seen mbay mi daal dafa saisonnier wante surface yi ni def dina rëy yoo xam ne ñoom dinañ mën a bay dundee ba jaay ñu ci ñun waa Sénégal. pourtant mbayam mboq mën na réussir bu baax Sénégal ndax entreprise bu mel ni SCL fii ci Ndar mi ngi bay mboq ba di ko exporter di ko yóbbu Europe variété yooyu ñu naan maïs doux sucré. leneen li mooy fii ci waalo bi ndox mi doy na ba nga xam ni dépendre tuñu ci taw bi loolu nag nekk na avantage bu nga xam ni mën nañ bay 4 yoon mboq ci at mi ci ay variétés yuy def 3 mois. xam ngeen ni léegi variétés yu hybride yi egsi nañ ci réew mi te yooyu tamit dinañ permettre ñu jóge ci ay rendement 4 tonnes ba yegg ci 9 tonnes jëm 12 tonnes en station. suñu fàttalikoo ni lu ëpp 100 000 hectares des na fii ci waalo bi te kenn bayagu ko day nekk lu doy waar lu yéeme loo xam ni ñu ngi koy dund fii ci Sénégal yor suuf si yor ndox mi yor naaj bi yor xale yu ko mën a bay ba pare defuñu benn effort ngir suqali mbayum mboq mi. wante nag am na ay boroomi xam-xam yoo xam ne waxtaan nañoo ak ñoom ñun xamal ni li ëpp ci pays yu mel ni Amérique rafetlu wuñu lool réewu Afrique yi di am développement wu seen mbayu mboq ndax ñoom dañuy am intérêt toujours dinu ko indil fii dinu ko jaay. kon nag waa dëkk bi ci boppam baykat yi ñoo war a xam loolu jéem a def effort yi muy laaj ngir suqali mbayu mboq mi fii Sénégal ndax mboq mi waxuma la Sénégal rek wante fu ne ci àddina bi mën nañ ko mën a jaay te njeexital li am na njëriñ lool ngir suqali poosu baykat bi. mbay mi su doxee moom lépp dox kon nañ ci def effort yu bare waxtaanee ko pour sunu njiit yi ngir ñu liggéey loolu. kon ñu bàyyi leen noonu ak sunu chronique ba beneen yoon.